Salam alaikum wa Sénégal, salam alaikum gay. Amna luma metti lol barki alcorane de karim xam nga yeen dengay nan adamu limi def dalena metti man lima metti moy dof bi top yonenti bi di saga lu ne mu wax ko ci serigne touba sunu ma kilifa dine yi man li moma metti man li xawma dafa dof xawma dafa werul contacté na suisse nak amna ñuma waxtaanat neenam dafa werul ñi ngi nan dafa dof yaangi deg ñi nan ay keuyitu dof dama bëgg xol ndax ay keuyitu dof ndax dama don noro naw wol gera su ndayam mi yaangi deg mais xam nga budé dof la mëno ko di saga di wax ak mom mais dama war am ay keuy ju leer yu wëral ni ki dof la wërul ndax limi wax yëruntu bi téggu ko fenn limi wax serigne touba téggu ko fenn sa way li moy lan cheikh hunda barki alcorane karim ki ci ki lan wara jog serigne touba du moromam yonent bi du morom man luma rew bo laale yonent bi ma jog ne nga da ngay dem touba demal touba bo demé touba dina la wal ba nga ma nekk ci tax pendu ko ke tax adamo ci yow lay jekk ci yow lay commencer dama lay bolé 10000 problème tay lay fa len ba finaliser ko ak Macky Sall gis nga adamo ha man duma sa morom xam nga lutax duma sa morom parce que yow xol na li nga nekké Facebook depuis ngay live ba légui dama dawuma ko sétane parce que sa gemmeñ gu yaagi dafa don déranger yalla dafa am ñu mu défal xaru gemmeñu normal yow ñu défal la xaru gemmeñ bu dépasser la limite bama gissé sa xaru gemmeñ rek la xamné